wax nag yombul Adamo dafa wax si Ousmane Sonko yéen ngeen signaler compte 1 million ñu bolé ko léegi pourquoi sëñ bi foofu moom dangaa juum de ki ngay wax nii xam nga ñaata compte la am li ma am ci ay compte dafa bëri compte am yëpp la ñu signalé bul waxee noonu ni nga waxee nii nit du ko waxee kon dafay mel ne que ne ñun dañoo jël Ousmane Sonko bëgg koo teg ci kaw sëriñ si wala Ousmane Sonko moo ñu gënal sëriñ si non Bébé Rasta li mu yor ci ay compte lakk jeexalu ko est-ce que yaa ngi dégg même Adamo tamit yor na ay compte am kon bul waxee noonu Bébé Rasta bëri na ay compte yoo xam ne da koy ubbi ñu bloqué ko ndax signalement yu bëri est-ce que yaa ngi dégg waaw kay bàyyi leen li ngeen di jaxase bokkul parce que nii ngeen di def bu ngeen jógee wax bu nit ki ñëwee dal seen kaw ngeen naan ñi ànd ak Ousmane Sonko dañuy saaga te alors que du loolu Bébé Rasta comptam yëpp lañu signalé ba bu bees bii nga xam ne moom la am dañ koo signalé li nga war a wax mooy ñi nga xam ne ñoom seen jëm bopp ñoo fay dem di fa abonné di ko may doole ñooñu ngay waxal waaye pas que Adamo wax na ci Ousmane Sonko ñu signalé comptam non ñiy dem ci abonné di abonné ci moom ñooñu ngay waxal